Bismillahirrahmanirrahim. Kudul yàlla doo ko mu tànn doo yéeme. Ibnu Abdallahi ak Aminata la tànn moom it mu tànnaat bàyyi moominatu. Muslimatook moominatook maskuratu. Kaleen baayo moo di baayu Xadijatu. dikkati naana la Mbàkke jërëjëfati. tey jéggalu wérdi ndax damay kuti. doy loola tax manuma jekki di wérd. di la santay sama wérd te koy bind. fu ma yendu ba ma fanaan bind. di la sant di la tagg yaa jara bind. du ma tàyyi du ma sonn nde jër nga ko. kuréer ba ñëw ci yow nga gindi ko. sa yërmande daa yaatu ba jaaxal jinne. yéemit doomu aadama yi ñoo raw jinne. malaaka yee lay seere ni yow kenn nga. buur bi nga doon kennal te lu mu def bëgg nga. yoneen nga doon bëggee te daa ko waytam. mu daan la sotti mayam te daan la kañitam. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah. mbooloo mi asalaamaaleykum mbokki Sénégal, seen xarit seen soppe moo leen di nuyu di leen siyaar baax a baax. tey nag ñu jàkkaarloog yéen ci jotaayu zikrullah, fas yéene cee wax ak soppe yi waaye fas yéene cee wax ak am di jàmm ak xarit yi. fa tabarakallah seen xarit seen soppe Pape Ibrahima Ngom, ñu gën ko xam ci Papa Ndiaye Kara. jërë ngeen jëf. kan mooy Papa Ndiaye Kara? waaw, Papa Ndiaye Kara buñ ko waxee mooy doomi Thiès, doomi kër Sëñ Abdoulaye Yaqin, ñu gën ko xam ci murid gi, di seen xarit di seen soppe. mooy leen di nuyu wax dëgg yàlla dina saar comme ni ma ko waxee léegi rek. waaw, Papa Ndiaye Kara gi nag gën a nekk loo xamante ni moom lañu Sénégal gépp xamee, waaye Pape Ibrahima Ngom mooy tur bi. waaw, xam naa ni njaay ni moom ñooy bëgg a nangu sant bi waaye may bëgg waat mbokki taalibe yëpp rek di leen siyaar di leen wax ni doomu Thiès doomu kër Sëñ Abdoulaye Yaqin moo leen di nuyu. waaw, kan mooy sikarkat bi ci Papa Ndiaye Kara? defe naa ne loolu mooy laaj bi. waaw, sikarkat nag sikar bi moom nañ ko waxee rek danoo juddoo ci kër goo xamante ni ëttub Serigne Babacar Ngom la, muy sunu maam. di kër goo xamante ni alquran mooy li nga xamante ni wax dëgg yàlla mooy kërug daara goo xamante ni alquran moom la ñu nàmp. alquran mooy li nga xamante ni moom la ñu woy juri orienté. waaw, ñu judd ci loolu màgg ci loolu, waaye nag mu ne kër goo xamante ni kërug leer la, kër goo xamante ni ku fa judd rek di ndaw jaar nga ci sikar, jaar nga ci di tudd yàlla, moom ngay jàngee wax. waaw, loolu du ma tàyyi di ko wax ci émission bépp boo xamante nii rek ñoo ngi ci invité dinañu ko ci leeral mbokki taalibe yi ba nu xam ne lii nekk na loo xamante ni danoo juddu rek ànd ak moom. juddu fekk waajur yi di ko taxaw, juddu fekk tamit mag ñi xam suñuy mag ci ñi topp ñoom ñuy taxaw loolu. waaw, mu nekk loo xamante ni dañ ko jëlee ci mag ñi daal. waaw, ci kar sos daal wax dëgg yàlla mooy li nga xamante ni dugg nañu ci sunu àdduna topp ñu ba nga xamante ni wax dëgg yàlla lépp lu ñu def ndax jaar nañ ci njàngum école, njàngum nasaraan, jaar nañ tamit ci xidma liggéey. waaye sikar si daal wax dëgg yàlla nekk na loo xam ne takkook na ak ñun ba Sénégal gépp moom la ñu ràññee. waaw, mi ngi noonu. waaw, kañ nañu tàmbali sikar? loolu nag nekk na loo xamante ni mënuñu wax ban date la exact, ndax mooy li ma ko waxee rek kër goo xamante ni ku fa juddoo rek maanaam sikar moomu nga tàmbalee. xanaam sax di fi nu waroon tàmbalee mooy ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xamante ni mooy sunu bunt ci Serigne Touba. kër gi nga xamante ni moom laa la wax ni léegi muy ëttub Serigne Babacar Ngom, moom fi la gane àdduna, fi la feeñee. sikar si nag nekk loo xamante ni tey jii mën naa ni képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo ci kër googu noonu bay wala ngay yeewoo sax ci ëttub Cheikh Abdoulaye Yaqin di ñëw ci kër gi xam nga lii may wax moom la ñu tàmbalee. waaw, xam nga dañoo judd rek di jàng loolu sikar wax. yàlla dogal tey jii wax dëgg yàlla mënuñu wax kañ la parce que judd na fekk sunu ay waajur di ko def
ñu it fekketi suñu ay mag yoo xamante ni doon topp seen ay ginnaaw di ko yëkkati baat boobu topp ñu ba nga xamante ni ci école yi ba nga xamante ni ñu nag sikar si ci barabu liggéeykaay yi ñu nag sikar si ba ci marché yi ba ci fépp foo xamante ni wax dëgg yàlla rek mbokk taalibe yaa ngi fay yëngu rek di ñu faral di woo ñuy fay teew di ànd ak mbokk taalibe ci loolu kon sikar si mënuñoo wax kañ la tàbbi ci ñun waaye nag nekk na loo xamante ni wax dëgg yàlla biñ ko dalee yëg ci sunuy xol yàgg na waaw yàgg na loolu wax dëgg yàlla. waaw ni nu dundee ndorteel li maanaam dañ koy waxee rek mooy mbir mooy tàmbali rek ku ne xam na ni dina am ay jafeñ-jafeñ waaw loolu moom ci lépp la surtout nag lu baax ndax sikar ku ko wax bala koy nii di comprendre ci yow xam nga daanaka solo bi mu war a am duñ la ko jox waaw daanaka ñu ci bare ba duñu xam yow yaay kan daal gaa dinañ xam sikar nag fi mu toll mais yow yaay kan ak yu ni mel ñaare nga dem ci barab boo xamante ni ñoom duñu xam yow yaay kan yooyu nag dafay faral di am nga xamante ni waaye li muy laaj rek mooy ñu naan ku yàgg cib teen ba fekk la fa comme ni ñu ko waxee mbir moom boo ci nekkee rek te di ko dëggal nekk ci di ko sellal ndax sikar nañ wax ñu bari dañuy xaw a jaawal naan aar bi loolu aar bi parce que boo nee aar rek tey ji théâtre ngi ci artiste daal comme ni ko waxee théâtre ngi ci leneen la leen mi ngi ci musique mi ngi ci sabar mi ngi ci tëgg fecc yooyu yëpp mi ngi ci mais sikar moom dafa spécial parce que baat la boo xamante ni wax dëgg yàlla tur yàlla la nga di ko yëkkati kon laaj na ay comportement laaj na teyit ay teggin laaj na ay mbir yoo xamante ni àndu tëkk ak moom waaw moo tax boo koy ko tàmbali dina am lu lay gane si loo xamante ni maanaam ci mettit am lu lay gane si loo xamante ni wax dëgg yàlla ci sa taxawaay boo xam ne da nga naan yow lii te ma ko bàyyi dem nekk ci leneen waaye nag boo ko jàppee rek yàgg sellal ko bu yàggee nga xam ni wax dëgg yàlla kat baat la boo xamante ni jar na fonk baat la boo xam ne jar na téye waaye baat la boo xam ne jar na xam yow mi koy def baat li nga yëkkate nga xam mooy lan waaw ndax turu yàlla la comme ni nga koy waxee waaw da ko gën a màgg ak fii daal fii di koo kaw daal. sunu jaar-jaar ci sikar nag mu nekk mbir moo xamante ni moom ni ma ko waxee rek léegi jaar-jaar boo xamante ni wax dëgg yàlla metti na waaye mettiwul comme ni nga koy waxee parce que tamit nag sikar moom dafa nekk mbir moo xamante ni boo ko dee def am na ci mbir yoo xamante ni daanaka rek àndutul ak moom baat la boo xamante ni da nga koy sellal waaye baat la boo xamante ni tey jii ñoo ko waxee rek laaj na nga jël ci ay taxawaay daal waaw jaar-jaar na mun cee ñàkk parce que sunu borom moom ni ñu ko waxee rek képp koo xamante ni daw wuti ko rek am na ci loo xamante ni mënut a ñàkk am ay jaar-jaar yoo xam ne des fois nga dem ci ay barab yoo xamante ni taxawaay bi la war a bi nga fa war a taxawee day des wala gëdd gi la war a jox mu des ci yu baree bari wala ñaare nga dem ci ay programme yoo xamante ni tey jii ñi mu war a demee yàgg ñi ko séqal yaa ngi dégg nga xamante tey jii sikar si nekkul rek ay jàng rek cant rek ñu gëte jàng mais dem na ba tey jii nekk ci ay moo xam ngénte la wala moo xam céet la wala moo xam réception la wala moo xam leneen loo xam xew-xew àdduna la nit ñi dañ ci bokku leen ci defal sikar xeet yooyu ngay dem du dee ci dem nag boo dem da ngay daje ku ne dafay fekk lu ne aussi waaw sikar si jaar bokk na ci ngay génne album ni mu war a demee album bi yaa ngi dégg dem studio waaye ba noppi sikar ba noppi daj ci lu nekk nga dikk ni mu war a jaree wala ni mu ko war a jaayee wala ni nga war a amee sponsor boola sponsorisé wala ni nga war a amee ay taxaw ñu la war a jàppale yu ci baree bari dafay des waaw yu ci baree bari dina des goo xamante ni yow wax dëgg yàlla boo amul ak ngëm-ngëm tuuti ci li ma nekk da nga naan teema ko bàyyi nekk ci leneen moo tax ay jaar-jaar la yoo xamante ni loolu mënul ñàkk ci li ñu nekk ndéem ñi nekk ci mbiru zaahir sax daf leen arrivé asamaak yow mi nekk ci mbiru yàlla nekk ci sikar daal mbir la boo xamante ni bu ma koy waxat ndax laaj bi yëpp boo xoolee génnu sikar si rek mooy que ni nekk ni ñoo xam ne faw nga am ngëm-ngëm dëgg faw nga am parce que mbiru suñu borom la léegi mbiru suñu borom am na nitu àdduna yoo xamante ni du leen ñor léegi nag te yow da ngay bëgg ñu la jàppale ñu la soutenir ñooñu nag boo fekkee da nga leen xool naan doo am ne diw ñi li may def est-ce que saf na ko wala est-ce que saf ko rek doo dem yow daal jëlal yàlla teg sa kanam ba lu la ci gane si nga xam ne lii kat sa wërsëg la mais nag ça n'a rien à voir ak baat bi moom sell rek lay laaj baat bi moom fulaal ko rek lay laaj baat bi moom wax dëgg yàlla xam li nga yëkkati mooy lan loolu rek lay laaj waaw loolu daal nga xam ne kon jaar-jaar yi yooyu mun ci ñàkk daal waaw ba tey ci jaar-jaar bi tamit bokk na ci album yi ngay génnee xam nga xamante ni bi ñu ko njëkk album bi ñu njëkk a génnee Barzanji la tudd Barzanji boo xamante ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni daf ko bindoon boo xam jagleel ko Serigne Touba Barzan boobu nag bi ñu ko njëkkee génne
nga xam ne dañ ci ànd ak ay instrument yoo xamante ni xëy na ni ñu ko génnee ak moom dégg-dégginam parce que moom déggin gi nga xamante ni moom Serigne Touba baaxee na ko mooy gën a tegu ko ñun lii ñu déggee wax dëgg yàlla nga xamante ni lii des ci moom lay desee moom Serigne bi nga xamante ni bay génnee nañ ko dafa ñëw ba ci moom mu déglu ko daankat lii bu sañoon du sori jox ñu ci ndigal ni nañ ko liggéeyaat ginnaaw ci nañ ko liggéeyaatee ba mu jot ci waaw album boobu ñu ngi ko génne woon c'était en 2002 su ma juumul ci lañ ko génne yàlla dogal tamit ñu ñëwaat ci beneen album boo xamante ñu ko tuddee Bamba Bamba waaw boobu tamit maa ngi ci ànd ak Serigne Fallou comme sama rak laa ci àndal boobu tamit Bamba Bamba ànd ak yeneen i jikkoor laa yoo xamante ni ñu ngi ànd ak moom waaw boobu tamit dañ koo def rek xiin kase amoon ci tamit ay yeneen si air yoo xamante ni mi ngi ci comme dëgg rek kay dëgg waaw alxuraan yaa Muhammad boobu tam ànde ko man ak Serigne Fallou ñu def ko bii nga xamante ni moom lañ mujjee génne waat tamit mu ngi ko génne tuddoo ko généralu Bamba waaw Baykara bi daal moom lañ tuddee Baykara nga xamante ni ñu ngi ci way ci nag ñu ngi ci laaj ay zikur laa yoo xamante ni maam Cerno Faati bi ci la bokk ak yeneen yoo xamante ni daal mu wax dëgg yàlla li ñu ci jub rek mooy gën a yaatal sikar si ba mbokki taalibe bi nga xamante ni ñoom wax dëgg yàlla mënatunoo diglu musique waaw mënatunoo dem ci yenn bare bi loolu na ni mën di wéttali ko ci seen dënn daal waaw mu nekk nag loo xamante ni wax dëgg yàlla mi ngi noonu jaar yooyu lañ ci am ci album yu génn am na tamit ay clip yu mu àndal am na tamit yoo xamante ni ay single la génne comme noonu waaw benn bi ci génn comme taalif bi nga xamante ni Cheikh Modou Kara bind na ko ci Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ñu waye ko boobu it ñu ngi ko génne single la génn ndax bi Serigne Cheikh làkk ko rek ci la ko Serigne bi bind ñu dañu jël ko daat koy jàng am ci ndigalam nag dañ ko jëlee liggéey ko daat koy tourné clip nekk na sax sunu meilleur clip boo xamante ni tey jii bi mu demee ci télé yi moom lañ gën a tekk yenn clip yi ñu doon génne waaw loolu nag xëy na ki ñu ko wayle muy Serigne Cheikh wax dëgg yàlla dafa nekkoon koo xamante ni ñëpp jullit yëpp amoon ci moom cofeel ñëpp ko bëgg fa tabarakallah li nu gën a marqué ci sikar si nag bokk na ci di def benn mbir ba sa sëriñ sa kilifa yëg ko ba daanaka sax bi nga koy yëkkati mu dem ba ci tuur ci ay xéewal loolu tamit dafa lay joxaat beneen courage waaw ak tamit wax dëgg yàlla bis yi ni ñu ko wootee di ko génne fi Thiès ndax dem nañ ba Thiès fii ñu nekk barab yi fi nekk ñu fay wootee lu ni mel ci wàllu zahir yàlla dogal ci sunu jëm yi ñoo fa njëkk a jaar woote fa lu jëm ci diine ba léegi ñeneen ak ñeneen di ko roy ci ñun mu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla saa yu suñ ci xel demee rek dafay nekk mbégte ci ñun daal waaw ak bi ñu demee ba tamit da dem Dakar Sorano woote fa tamit guddi cant waaw loolu tamit dafay nekkaat mbir yoo xamante ni saa yu ñu ci demee rek suñu xel saa yu ci demee rek dafay nekk loo mbir yoo xamante ni daf ñu ñaaxaat waaw daf ñu ñaax day bokk ci li ñu gën a marqué daal ci sunu ci sikar si ak yi tamit dem ba ci prison bu Thiès prison mat bu Thiès dem fa yóbbu fa ay xéewal dem seetu suñu mbokk détenu yi fa nekk nga xamante ni foofu jombul kenn comme ni ñu koy waxee ndax ay doomu aadama ay nit ñu baax a fa tëdd di ñaan suñu borom génn leen fa ci jàmm ba delluwaat ci seen ay njaboot ñoo fa nekk mais ñun chaque année ci weeru koor gi dañ fay dem def fa ay cant yóbbu leen ay suukaru koor yu ni mel defal sikar soo xam ne daanaka loolu mosu fa am waaw mu nekk loo xamante ni daf ñuy marqué ci li ñu nekk waaw daf ñuy marqué trop ci affaire bi daal kon nag ñu ciy santaat bu baax a baax di ñaan suñu borom mooy dolli ñu taxaw rek comme ni nga ko waxee ndax sikar si moom mbiru suñu borom la waaw ñun dañoo xaw a différent ak artistes yi nga xam ne ñu ngi ci wàllu zahir parce que toujours am nañ ay nit yoo xam ne dañ leen di way wala ñu am ay sponsors yoo xam ne dañu leen di dar ak yeneen mais lii moom mbiru sëriñ bi la mbiru yonent bi la mbiru suñu borom la ba tax na ñoom seen fay rek yaa ngi dégg loolu ci ganesi nag ci àdduna gi da ngay jàpp ne rek kii la mais moom fay gi dëgg du fii daal waaw du fii nekkul fii waaw melokaanu sikarkat ni ma ko waxee rek baatu laa ilaha illallah ku ko yëkkati ku la xool rek xelam war naa dem ci baat bi waaye itam ku la xool xelam war naa mën a dem ci sunu borom ba tax na sa comportement ci sa image sa doxalin sa waxin ak fi ngay dem yooyu yëpp nga mat na di seet ndax wax dëgg yàlla nit ñi moom lu jóge ci xol rek dañuy wax ni ci xol rek la jëm te nag sikar moo ni mel boo ko dee yëkkati baat la boo xamante ni képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah bi ngi ci biir ba ci ñi dul julli sax ñu ngi biir parce que baat bi moom ñëpp a ko bokk am déet mu nekk nag mbir moo xamante ni tey jii yow boo ko dee yëkkati war nga am taxawaay war nga xam li nga yëkkati mooy lan war nga xam yow yaay kan yaa ngi dégg xam li muy bëgg ak li muy bañ parce que am na lu muy bëgg waaye am na lu muy bañ waaw jaxasoo yu bari daal waaw
yooyu nag jar na di leeral parce que suñu rakk yi topp suñu ginnaaw te yëngatu ci baat bi ñu xam ni àndut ak tux àndut ak naan àndut ak salte waaw parce que benn rek yow war nga mën a defar sa image ba ku la xool rek xam ni kii kat day yëkkati baatu laa ilaha illallah loolu dafa am solo ngay defar sa image di sell say waxin di sell sa jëfin bañ di yaradiku ba ñëpp xam ni kii dafa yaradiku surtout yooyu bokkul ci lii xëcc nit ki baat bi baat sikar la baatu laa ilaha illallah la mais yow parce que boo xoolee ciment bi tabax ay toilettes mooy tabax jumaa am déet kon baat bii wax gémmiñ gi wax laa ilaha illallah mooy wax leneen rek mais kon nag li ci am solo mooy kenn rek lan fay def mooy kenn li nga yëkkati baat bi sellal ko xam li nga yëkkati mooy lan loolu nag buñ ko waxee mooy que ni sunu rakk yi ak sunu morom yi sunu ñëpp rek yëpp kuy yëkkati baat bi rek ak ku mën a doon nga xam ni am na lu mu làmbool am na loo war a àndal am na wala comporté woo waaw loolu nag moom da ciy baax loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax mi ngi noonu. waaw naka la ñuy dundee ak suñuy soppe moom mooy rek wax dëgg yàlla nekk laaj boo xamante ni moom laaj bu am solo la parce que tamit soppe yooyu foo yegg rek ginnaaw yàlla ak yonente bi ginnaaw yàlla ak yonente bi sax bari na ñu koy bañ ci boole ndax ginnaaw yàlla moom li ko sëriñ bi waxee dara nekku fa waaye ñooñ daal mooy ñi nga xamante ni moom lépp fépp foo yegg rek ci lu mel ci zaar ñoom ñoo la ci jàppale am déet ndax baat ni balaa mën a taxaw zaar si day taxaw comme ni ñu ko waxee ñooñu mu nekk ñoo xamante ni tey jii ay soppe lañ yoo xamante ni wax dëgg yàlla booy woote ci barab yu ni mel ci turu yàlla bi ñoom ñooñu ay soppe yoo xamante ni ñoom ñooy dagg seen ay paas bu dee ñu dëkkul ci dëkk bi la wala des fois bu dee def affaire mbir mi dañ cee woote comme paas dagg ci billet ñoom ñu dagg seen billet ñu remplir salle bi ba ñu xam diw mi kat am na mbooloo parce que yooyu dafa am solo ndax jamono moo am fu mu toll foo xam ne tey jii ci wàllu sikar si gis nga ni mu mel ndéem ñi nekk ci wàllu zaahir ñooy woote mbir ci ay stade ak yooyu nit ñi di fa rang suba ba ngoon dagg seen ticket dem ne fa te du ak yàlla du yonte bi yow mi woote ci wàllu yàlla boo ko def gratuite sax gratuite te solo sa daal bi sonn ci nit ñi du ñëw nit ñi jamono moo ni mel léegi nag soppe yooyu nga xamante ni wax dëgg yàlla bu doon ñett la ñoom foo nekk ñu fekk la fa parce que boo xoolee woote biir Thiès yi woote naa fi barab boo fiy dégg rek woote naa fi Thiès fii barab boo fiy dégg ñu naan barab nangam la dem nañ fa woote fa sëriñ bi yaa ngi dégg ba ci biir dem ba Ndakaaru woote fa ay barab te sëriñ bi rek tax kon nag bu la yàlla boole soppe yoo xam te foo woote ñu fekk la fa ñooñ mat na loo sant waaye mat na loo jàpp bu baax a baax a baax parce que tamit wax dëgg yàlla loo xamante nekkul sax ci baat bi kese mais jikko yi nga xamante ni war nga koo mën a làmboo yow mi sikar ba ñoom bu la gisee bëgg la seen bopp waaye ñoom bu la gisee jàppale seen bopp waaw yooyu nag dafa mat a xam te yooyu li ma ko wax sànq génnul comportement set ak sell ak xam yaay kan ak respecté sa bopp ba ku la gis mën la jàppale boppam. waaw sikar si nga xamante ni moo wala madda bi nga xamante ni moo nu may tur moom dama koy delluwaat ci sëriñ bi rek man daal xam naa ni daal mënu ma la wax bii sikara wala ban sikara waaye daal xam naa ni maa ngi ci borom sikóor yi maa ngi ci Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni nii fu ma yegg nag ni ma waxee ci way rek nu ma am yow la ah parce que way boobu noonu maa ngi ko déggee ci Youssou Ndour ni mu wax waaye cey Sénégal xam nga ni lu mu am Sénégal la Sénégal lay delloo njukkal man it ma jël way rek dëpp ko way ci Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni waaw lu ma am yow la ci général yow nañu delloo njukkal moo tax du ma jàpp ni benn way siiwal noonu wala dara siiwal noonu damay jàpp ni rek Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni daal fépp fu ma yegg man Papa Ndiaye Kara man moo ma fa yeggale waaw loolu daal laa parce que maa ngi ci keppaaram maa ngi ci ronam maa ngi ci léppam wax dëgg yàlla doyloo ko nag suñu diggante ku tedd gi te loolu ñi may seetaan waroon koo mën a gëm parce que koo xamante ni léppam Serigne Touba la léppam duñu wax Seydina Ousmane duñu wax maam Thierno Birahim duñu wax maam Marima Sey xanaa muy nettali ci ku tedd ki ak nangam ba jaar ca mais moom léppam da ko jël jox ko Serigne Touba te jamono ji nag wax dëgg li nit ñi soxla mooy ku ñuy wax Serigne bi biir ak biti te moom ci loolu lay dox moo tax duñu suñ lépp rek doon ko yeew ci moom daal wax dëgg yàlla sikar si nag moom ci côté boobu moom lépp neex nanu sikar si parce que man li may def maa ko njëkk a yëg avant yow nga koy yëg man dama aw sama sikar si bu ma jël sax rek dama naan bii moom ma ci dàqat yàlla seedal na li may wax parce que bu ci nekk rek avant moom muy daaneel kenn man mii ko way maa ci njëkk a am yëg-yëg ba noppi ma xam nag lii may way ni bu demee fenn dina fa def effet waaw moo tax damay jàpp ni ñoom ñëpp rek yëpp a yem ci man waaye nag comme bi ma ci gën a kii mu loolu sëriñ bi la daal ban sikarkat lan jàpp ni war na loo mën a def ak moom dio ñëpp rek waaw ñëpp rek parce que tamit ñëpp mën a way macha allah waaw gars yi dañoo mën a sikar wax dëgg yàlla fii Thiès surtout nag ñu ne Thiès nag laay wax de ñu ne fii Thiès ku leen dàq sikar gisuma ko
loolu moom Thiès moom xanaa kay beneen problème la ñuy wax man problème mu jàppale wala problème mu ñu la encadré wala yu ni mel mais ñu war a yëkkati sikar rek nga di ko dégg muy neex ñi ne fii ñooy toj Dakar feneen ak feneen di gars yi ne fii Thiès ñooy toj Dakar Touba ak feneen ak feneen ak feneen jànkatu sikar xiin yeeg jànkatu xas de yee ci yem nag boo leen déglu li ma la wax waaw sunu mag yooyu so ñoom si moom Samba Diop ñoom si Moustapha Seck ñooñu yemuñu kenn man maa jàpp ni kooy wax fii ci muy sikar ñooñu man dañuy jàll ba noppi nga may waxal keneen ah noonu la demee tamit ci ñi yëngu ci wàllu sikar waaw rawatina nag ñi nekk nag ci waa kër Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni ndax wax dëgg yàlla nag moom na fi gis ci koo xamante sang boo xamante di yor micro di taxaw di sikar te lu waaye di sikar boo dikkee ci moom xam ni wax dëgg yàlla nekkul kii rek waaye Sëñ Tuubaa da ko cee bàddil waaw loo daaj boo dikkee ci moom day des ci moom parce que danaa la nangam ak nangam te lim naan la nangam ak nangam boo ko gëstoo xam ni kat am na kon nag mu nekk mbir moo xamante wax dëgg yàlla moom pour diyoog sikarkat yi moom pour ñëpp rek pour ñëpp wax dëgg yàlla ndax itam nag gars yi ñëpp a mën a sikar macha allah gars yi ñëpp am talent ba noppi wax dëgg yàlla bëgg li ni def waaw di ñaan kenn ku ci nekk rek lii sa yéene ci mbir mi lii sa yéene ci sikar ku tedd ki defal tawfeex ba fi nga ci bëgg a yegg nga yegg fa waaw incha allah rabbi kon nag li ñuy tàggook mbokki taalibe yi mooy santaat rek bu baax a baax a baax di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fii loolu tam ak wér di ñaanal tamit mboolem kilifa diine yi waaye di ñaanal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di ko ñaanal Serigne Touba yàggal ko fi ba li mu yéenee liggéeyal ku tedd ki Serigne bi defal ko ci lu kawe njortam tam ànd ko ak moom di ñaanal way jur yi sunu borom jéggal leen yërëm leen fan tëdd di ñaanal way jur yi ñu dese ci sunu borom doole leen jàmmal sunu borom doole leen wéral sant nan mbokki taalibe yëpp di sikar di sant wax dëgg yàlla jotaayu sikar bi nga xamante ni am di Moustapha moom day kenn ci ñun wax dëgg yàlla di ko baax di la ñaanal yewee sunu borom gën la taxaw ba lii gën a yaatu wax dëgg yàlla mu dem ba nekk lu yaatu macha allah fa tabarakallah ñaanal mbokki sikarkat yëpp kenn ku ci nekk lii sa programme kenn ku nekk lii say projet sunu borom àggalee la ko ci kattanu ku tedd ki loolu daal mooy li nga xamante ni wax dëgg yàlla moo doon ñu ñëwoon doon ko waxtaanee ak mbokki taalibe ci jotaayu sikar di ñaan yàlla rek defal ñu tawféex waaye doole ñu sàmm ñaan tamit tawat gi nga xamante ni mi ngi lëmbee àdduna bi yëpp sunu borom bi saafara ko ci àdduna bi yëpp wax dëgg yàlla ba ñëpp wér ñëpp it mën a dem doxali seen ay soxla ndax tamit nag kenn ku ci nekk ku mën a wax ñu jamono ji caméra te waxoo ci rek daanaka mën naa ni dafa la sonna loolu wala da nga amul mbokk boo xamante ni wala te wax dëgg yàlla ñëpp la concerné nag ñaan ci sunu borom jële ko fi ba àdduna bépp mën leen wax seen ay yitte loolu moom leen ni ñaan daal di santaat bu baax a baax mbokki taalibe yi ñëpp di ñaanal mbokki taalibe yi nga xamante ni màggal daaru gi moment bi waroon a fekk ñu nekk ak sëñ bi ci màggal gi waaye nag mbir mi moo ko laaj kenn ku nekk rek fa nga nekk rek nga dund ko fa ñaan ci yàlla maam Cerno Faati sunu borom doole ay leeram te taas ñu ci barkeem kon nag wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf